DJ, can I have a s'il vous plaît? Moi artiste bi nga xamné mo way single bi tass jamono ji big yexil jalal bi big te yaangi medina re acha gay nak ngeen may camera ma ngi fi ngeen may camera ma ari ñu bëgg monsieur le maire bamba fa ngi ni la gay ci kaw ci kaw yene yor le maire maire du senegal mako wax e tiké yokal son bi ñu xol ñu dem ñu dem ñu dem camera acha DJ s'il vous plaît tako walo senegal liñu war mo ñu bolo dal di walo senegal loxey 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 yokal jaman yarign loxey ci kaw jaman yarign fiñu ko soxla jaman yarign jaman yarign coalition sa musa katou far oh alternative républicain sa musa katou far valeur pour une alternative républicaine président Ablaye Wade président Karim Wade président Khalifa Sall président Macky Sall président Amadou Ba monsieur le maire Barthélémy Diaz président Babdjil Fall président Tcherno Bokoum président Anta Babacar Ngom président Bougane Tani, SGN, Cheikh Tidiane Yole, Dole, Bolo Moy Dole, Bolo Suñu Dole, Bolo Moy Dole, Sénégalais, Sénégalaise, Takou Walou Sénégal, le New Hotel, Jaman Yari. Oh, le New Hotel, Lahi, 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 Suleiman, Assemblée Nationale, oh, Réumi Diam Kanam, suñu bëggé Assemblée Nationale, bu wóoro woon, te Réumi Diam Kanam, Intercoalition, Takou Walou, Sénégal, Lahi Sikaw, mooy ñu bolo, Lahi Sikaw, Suleiman, Sénégal, Lahi, Lahi, Lahi. C'est bon, c'est bon.
Sénégal. C'est bon, mon côté, hein? Merci. Jajaf. Bamba Fall. Bamba Fall. Affaire bidou ken goudoul, mouche Bamba Fall. Medina Nyoul, Wolu defad le maire. Bignanye bataille nan filet poudaler. Et n'y a fait électricité. Andor, Yorzeni Ligay, filet pungidor. Contane, Medina, contane. Monsieur le maire, manlay nu. Wakasikaou. Dis-le féliciter, dis-le encourager aussi. Manquez-vous nous d'un. Dis-moi là tout doux, de que wakam. Tchaylol. Programme de m'koyeré. Dama tolu maire Mose. Juste siège du Macky Sall ci la ko yegge te dama do ñibi sama kër barki Serigne Touba ma tourné ñew ndax mom limu sék ak man la nit ku baax mo nek ni c'est le meilleur maire du Sénégal mako wax original big mo merci hey monsieur le maire jere ngeen jëf kaddu ga ngok légui nak may ñaan ñepp deglo rek falé may ñu ni gis falé falé est ce do yegg waaw d'accord dégg nañ len dégg nañ len yuux bi ba jaru ko allo dégg nañ len mayen allo waaw wa légui dégg nañ len cheikh na assalamu alaykum mbolo mi ma ngi nuyu ñep wa suma nuyu do len ma fay assalamu alaykum mbolo mi ma alaykum salam xana da ngeen na sonu wax len waw da ngayena sonu non non sonu ñu non bugal moñu fi yagal legui président bugal depuis 5 heures lañu ñëwone pour bo télé ñëw buñu meetingé and ak yow caravane mais comme que état bi da gas mbeddu medina yi bo auto télé yi baxatul caravane guddi gi ñun bo bo legui dañ koy moytu ndax da worul legui nak dañ la namon nga ñu dégg sa cadeau bo bo legui nak bo ñu bélélé bës bi tay pour wax ak wa dakar mo tax duma yag ci kaddu gi ndax yow lañu gëna nam ndax chaque jour ñu gis ma dina leen nuyu bayyi la nga waxtaan ak wa dakar ak wa senegal buñ ci paré nak di nga yegg sa auto ñu gungale bu bund kraawo jeen manam ñu jaar yoonu kër pa ngiran jël tali bu ndaw bi ba bries doore bi parce que medina li ngi ko lebal fokk ñu fay lako taccu leen ma bugaan ngay dañe mani wa mani teug kat yi ak mbib kat yi ñaan na leen ñu bayyi bama jox leen ordre rek ñu mbib waaw may leen ma lool rek ndax dafa guddi xam nga jigen ñi dañuy taaji leer te tamit am na yàgg yoo xam ni waruma leen koo ñeme yàggloo balaa borom kër gi mer moo tax ñu may ma rek man gaawantu li may njëkk a def mooy gërëm waa quartier bi ñuy teeru tey imam ndaw ak délégation jàkka ji ñëw joxe ñaan ñu ngi leen di gërëm xale yi fi yëkkati seen kaddu ñoom ñëpp yaakaar naa chimère Babacar Gueye Waliou Pape Demba Soumaré Fardien Fat Soumaré Aram Diop Victorine Tampro Soxna Khady Dione Adama Adich Fall ñëwul Pam Maguette Gueye maa ngi koy gërëm tamit moo fi toogal PDS moog Aram Ndiaye Dieye Aram Ndiaye Dieye bu Diéko maa ngi koy gërëm tamit Ndeye Amine Ndiaye bu APR mu ngi fi Aïda Touré Mamadou Madame Thiam premier argento maire merci Madame Thiam taxawaay bi rafet na Adia Ndey Seynabou Ndour sama jigéen tamit maa ngi koy nuyu Niakhor Diallo ñooño ak Mamadou Diouf maa ngi leen di nuyu bu baax Ousmane Fall Maman Assou Fall ak Victorine merci beaucoup ci taxawaay bi Ouli Diatta jërëjëf Ibrahima Ndiaye waaw lëndëm na am na ñu ma dul gis Ndiaye bi gis naa ko léegi baax na waaw di gërëm tamit Badiène Gox yëpp Balla gis naa la waaw